mbokki ci yàlla ñu ngi def benn série boo xamante ni ndànk-ndànk lañ ciy demee lu aju ci julli waaye ci koo xamante ni dafa feebar wala dafa am problème digg wala dafa am empêchement ba mënul taxaw julli du début jusqu'à la fin sujjóot dem ci suuf comme nuñ koy gisee nit ñi di ko jullee ñu am wér-gu-yaram mais ki dafa feebar des fois moo xam ci hôpitaux yi la nekk koo xam ne tamit dafa tëdd mënul jóg wala koo xamante ni moom mu ngoog am na empêchement mën na toog waaye mënul dem ci suuf kooku nan lay jullee donc nañ ci dem ndànk-ndànk incha allah ndax ñu mën a peeg mbiri ndax julli bokk na loo xamante ni moom la ñuy jëkk a àtt bés penc kon incha allah ñu demee ci ndànk-ndànk léegi nit ki moom mën na taxaw mën na toog ci chaise waaye nag problème am mooy mënul dem ci suuf sujjóot kooku nan lay jullee ci julli farata mooy que ni su ñëwee day taxaw d'abord ne allahu akbar su dee mën na taxaw mu taxaw bu dee nag mënul taxaw mais na taxaw d'abord ne allahu akbar après nag bu bëggee toog mu daal di toog waaye boo xam ne moom mën na taxaw danaan allahu akbar taxaw daal di jàng lu mu war a jàng macha allah rukon bi mën na rukon day daal di rukon allahu akbar wax subhaan rabbil azim ñetti yoon après siggi léegi nag moom lan la mënul mooy dem ci suuf sujjóot boobaa nag moom su waree dem sujjóoti day toog bi fii moom mooy sujjóot daal di sëgg tuuti ne subhaan rabbil ala wax ko ñetti yoon après ñëw rabbi ighfir li après delluwaat ne subhaan rabbil ala waxaat ko ñetti yoon donc kii nii lay def insha allah donc dañ ciy demee ndànk-ndànk